bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baada gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ñoo ngi fii ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy def chaque ajuma bu nekk mu nekk al qutbu al jumuati ci senactu 44.com ngeen ànd ci ak Simer Fall waaye ànd ci ak soxna Coro ñu ànd ci ak suñu kilifa moom itam Maguette Wade mbokk yi tey dinañ laal tuuti rek ci tolluwaayu dëkk bi ndax yàlla day wax ci alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar dafa wax ne xeet wi gën ci xeet yi mooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu mel ni dañ ne ko lu tax mu ne da ngeen di digle lu baax di tere lu bon mu ne su ngeen demee ba digleetu leen lu baax tereetu leen lu bon da ngeen di bokk ci xeet yi yées ci xeet yi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar tey foofu lañu toll aaya bi dinañ ci ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la yaati ala nnaasi samaan la yabqa min al islam illa ismuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne jamono ngi ñëw joo xam ne islam tur wi moo fi des nit ñi dañuy wax rek jullit la mais nee na comportement bi yëpp day nekk comportement yéefar wala min al quran illa rasmuhu mu ne alquran ji dinañ ko jàng baqara ba minal jinnati wa naas barke bi ak sirru bi yàlla da koy rocc su ngeen ñaanee yàlla du ko nangu waaye nag mbind mi dina fi des loolu moo waral tey nga gis léeg-léeg ñu wàcc ay junniy kaamil ñaan ko ci mbir yàlla du ci nangu dara ndax ci niñ ko jàngee la ak contexte ba tax ñu koy jàng mu ne kon alxuraan mbind mi dina fi des ngeen di ko jàng alif lam mim zalikal kitab ba qul a'uuzu bi rabbin naas ga mujj waaye nee na barke bi ak surru bi ak li ngeen ci doon séentu mënatu leen ko cee gis ndax dundin gi moo dul benn suñu maam yi bi ñu fi nekkee lu masaan xew bu ñu ñaanee ci alxuraan yàlla da koy nangu yaasin rek boo ko masaan jàng yàlla day daal di saafara lépp keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yéefar yi fekkee ci makkatal mu karama ne guddik tey dañ koy rey yàlla dafa yónni jibril ne ko jàngal yaasin la jàng wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ala sirati mustaqim ba ci muuqu maawun mu jël suuf bi daal di koy sànni seen kaw gaa ñi tëdd di nelaw ñoom aboo jaxlin mu jaar seen kaw jàll tey la yaasin doon faj est-ce que mi ngi koy faj tey alxuraan du changé mais nit ñi ñooy changé ñun ñooy soppeeku yàlla wax ci alxuraan ne inna allaha la yuxayiru ma bi xawmin ata yuxayiru ma bi anfusihim yàlla du soppi àdduna lu dul ne yéen da ngeen a soppeeku waaye jant bi fi mu daan fenkee lay fekke fi mu daan sooyee lay sooyee mais nag bu nit ñi soppikoo seen dund soppiku foofu la jamono toll tey mu wax ne wala law min alquran illa rasmuhu daan ne seen jumaa yi dina fees dell ak i nit waaye boo demoon xoli nit ñi nee na doo fa fekk dara maanaam gis nga jumaa yi day fees dell waaye nag est-ce que nit ñi gëm nañ parce que tey tegal say daal ci buntu jàkka ji ñi doon julli ñoo koy yóbbaale wala sa téléphone wala sa xaalis ci Sénégal mooy loo xam ne loo waddal réer nga ko maanaam ñàkk nga ko lu waddee sa poos rek ñàkk nga ko waaye doo ko fa fekkaat mu ne nag jàkka yi dina fees waaye xoli nit ñi dara du ci nekk nii la ko waxee woon lii mu nekk addis bu gudd boo xam ne mën nañ ci def débat ay brosse la rek pour dugal loolu la ñu tuddee axiru zaman fii ñu toll nag ci situation dëkk bi ak situation ci lan ci islam ku ne xam nañ ne ñi ngi génn ci semaine boo xam ne ñëpp ngi wax ci wàllu góor jigéen gis ngeen association yi ci jóg ak mouvement islam yi ci jóg les imams yi arabisants yi oustas yi ñëpp a jóg taxaw ci ne tey nag moom dañoo bëgg député yi nga xam ne ñi ngi assemblée nationale bu fekkente ne réew mi ñoo leen faloon te askan wi la ñuy liggéeyal loi bi ñu fexe ba dimbali ñu ci ma ne nag bépp député boo xam ne da nga koo daw su boobaa li may ñaan man mooy député bu nekk xam ngeen fan la dëkk xam ngeen ay mbokkam xam ngeen ban tarixa la bokk xam ngeen ban gox la dëkk yéen na ngeen ko boycotté bàyyi ko député yi nekk ci assemblée nationale nag man yàgg naa wax ne nekkuluñu fi Sénégal te man damaa yàgg a wax ne assemblée nationale bii mooy assemblée bi yées ci Sénégal depuis 60 ba tey ndax scandale yi nga xam ne moo xew ci assemblée nationale bii nii 60 ba tey kenn mësu koo dégg ci nga déggee wàllu drogue ci nga déggee ay passeport diplomate ci nga déggee ay faux billets ci nga gisee ñuy xeex ci mbedd mi
baadoolo boo koy wër boo demee ci Assemblée nationale fekk ko fi moo tax ma ne ñoo yées ci 60 ba tey sénégalais yi nag dañoo juum dana d'accord léeg-léeg ci njuumte sénégalais yi njuumte goo xam ne suñu demaat yi ay élection ngeen joxaat leen carte yi loolu du njuumte loolu laa doon wax ne ci élection yi ñu jël bu ñu waxee ne dëkk bi daa metti dama naan dëkk bi méttiwut ndax bi tànn jotee nit ñi dañ ne nañu wateel Macky Sall amaana moo fi gën même bu fekkee 58% yu ñu wax ne moom la ko Sénégalais yi wateel jàpp leen ne Macky Sall moo fi gën li muy def noonu la li muy def man dama ne Macky Sall lu muy def benn na ko yokk fukk parce que élection yi bi ñu demee ci urne yi da ngeen ne moo fi gën kon bu kenn jàmbat bu ñu jàmmat xiif bu ñu jàmmat mar bu ñu jàmmat ay ndox mu bon assainissement bu ñu ko jàmbat université bu ñu jooy parce que keroog bi ñu waree sànni carte yi ñu dem ci mañ gàcce gi da ngeen a dàq ñëpp ne kenn baaxut Macky Sall moo fi gën kon lu Macky Sall def noonu la ba baa keroog mu fi jógee man dara du ma ci mitti waaye bu ñu demee ba xëy amuñu lu ndekkee ak lekk añ ak reer bu ko nit ñi amut su keroogee dinañ saafara li nga xam ne mooy seen i jafe-jafe fii ñu toll réew mi sonnaguñ Dakar ak ñëpp a ci yam bu ñu sonnee génn ci li ñu nekk ñi ngi waaj ay local dama wax ne maire sortant yi ñi nga xam ne toog nañ fi ñaari mandat bu leen kenn woteel parce que bi seeni mandat jeexee liñ fi toog di ko continuer loolu riba la ñi ngi dunde loo xam ne weer wu dee ñu fay leen weer ñu boole ko suufu sénégalais yi ñuy jaay ci àll bi loolu riba la soo duggee sa biir da nga koy fay sëñ Tuubaa daa jàngale ci Tasawudu ne lu toll doomu tàndarma boo ko xoolee lu weex li nekk ci biir boo ko lekkalee nit soo duggee ci biir bàmmeel da nga koy fay mu ne nag ñooñu doon lekk riba ak loo xam ne moomuñu ko yàlla day xotti seen biir yi ba mu toll ni njënne ñu ne ko njënne nu muy toll mu misaal ne day toll ni Dakar yàlla day wal biiru nit ki ba mu toll ni Dakar mu jël jiit yi ak jaan yi sol ko ci biir ne leen du lekk leen ci kooku mu ne leen kii moo nekkoon ci àdduna di lekk li nga xam ne doomu aadama yi ñoo ko moom tey suñu gouvernement bii fi nekk moomeelu askan wi yëpp séddoo nañ ko bu dee ci wàllu suuf séddoo nañ ko bu dee ci lu ñu moom tey nit ñi amatuñu dara amatuñu lu ñu dunde amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan loolu nag yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne man iqtata xaqa imri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu naar wa harrama alayhi aljanna mu ne doomu aadama bu fekkente ne dañoo dagg sa àq lu toll ni tarfatal ayni mooy lu toll ni fepp suuf ñu dagg ci sa àq loo xam ne simeere ko moom wala coro ko moom wala màggat moo ko moom am ku leen ëpp doole jël loola lekk ko baa mu aaki moo ko baa mu jox ko ay mbokkam mu ne nu mu toll mu ne li toll ni fepp suuf nee na keroog bis ni keroog la yàlla effacé sa tur ci aljanna marqué sa tur ci safara ne kii kenn mënul tee mu dem safara ñu ne ko lu tax mu ne dafa fekk lu ay nit moom mu lekk ko dafa fekk ay nit lu ñu moom mu séddoo ko ak i bokkam nee na lu mu néew rek nee na kooku moom safaraam leer na ba pare aljanna moom effacé nañ sa tur fii ñu nekk ci Sénégal gi nii ñaata nit la ñuy xañ seen àq tey nit ñëpp lañ xañ seen àq amul kenn koo xam ne sa àq jot nga ci loolu moo waral Afrique gi ñu nekk ñëpp seeni àq dañ leen koo xañ kenn jotu ci bu fekkonte ne africains yi jot nañ ci seen àq kon tey Afrique moo dàq Europe kenn du génn di dem Italie baa ngay dem France baa ngay dem Barça baa ngay dem feneen léegi nag boo demee ba ñu xañ la sa àq réew mi nga toog tey étranger yi ëpp la fi doole tey amaana amoo ci réew mi dara di nga gàddaay pour génn réew mi dem wuti loo dunde nit ñi nag foofu lañ toll tey ma ne heure bu méttee dinañ toog pour saafara ko ci wàllu góor jigéen yooyu ñu waxoon nag laa ne Assemblée nationale bu fekkente ne tey bépp député boo xam ne wate woo ko bépp député boo xam ne jàppoo ca bu boobaa sénégalais yi ñoom nañ la dumóoyu nañ la boycotté nañ la wan ginnaaw xam ne nag ñii dañ leen a fal ba pare ñu trahir leen foofu la réew mi toll kon su ko defee lii rek la woon ne dañ ko tënk ñi ngi ci situation bu jafe mooy lan mooy benn école ci Sénégal njàngam doxut benn université njàngam doxut ñëpp ñi ngi ci ay grève tey transport bi gis ngeen ko mën naa ne la paas yi yokku nañ lépp gis ngeen njëgu mburu mi ci semaine bii ñu jàll ñu yokkati ko lépp lu ñuy dundee ci biir Sénégal tey pare nañ pour yokk ko pour lan koñe sénégalais yi te pourtant fii ñu toll nii loolu waroon naa mën a ñàkk ma yaakaar ne mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam yéen a ngi jëm nag ci lan tànn ay gox-goxaan quartier bu nekk ak ka leen di jariñ ak kay jariñ dëkk ba ñu fal ko bu ngeen jàppalee kay jariñ dëkk ba génn ci buumu njàmbel su ngeen jàppalee nag koo xam ne nii dëkk ba ñoru ko waaye keesu dëkk baa ko ñor su boobaa ñu delloo leen ci buumu njàmm daanaka kon sénégalais ñooy àtte jërul xeex jërul xuloo ku bëgg a génn ci buumu njàmm di ngeen seet ki nga xamante ne bii réew mi rek lay jëriñ ak dëkk ba ngeen jox ko seen i carte mu jëriñ waa gox ba su ngeen ko deful nag su boobaa bu kenn jooy su ko defee nag situation réew mi itam sëriñ si yëpp dañ cee am responsabilité xalif généraux yi am nañ ci responsabilité imam yi am nañ ko ci ustaas yi am nañ ko ci borom xam-xam yi am nañ ko ci même journaliste yi am nañ ko ci ndax amul benn journaliste
boo xam ne war nga nangu tey loo xam ne suñu diine daf ñu ko tere wala suñu aada wala suñu ngor yow loolu nga message boobu nga di ko jàllale baa ngay dem di jàppale ñi nga xam ne dañuy dox ci loolu te réew mi xam ngeen ne 98% des musulmans ñoo fi yeewoo kon bu fekkente ne li ñu bëgg ci wàllu islam ak diine mënuñ ko am kon jàppale ñun suñu jullit gi dañ koy mbubboo rek mooy li ñu waxoon ne da ngay wax ne jullit laa ci aw làmmiñ mais sa comportement bi yëpp kéefër la kon mbokk yi lii lañ ne woon rek dinañ ko ubbee ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy commencé waat muy xutbu aljumuati di ci waxtaane islam ak diine waaye di ci waxtaane actualité bi di nuyu suñu mbokk chimère bi nga xam ne moom lañ ciy àndal ak soxna Coro waaye doyen màggat fa mi nga xam ne wàdd waaye bërëb bi ñuy waxtaanee nag mu nekk bërëb bi nga xam ne bërëbu Serigne Touba la daara Serigne Touba la kërug Serigne Touba la sëñ Sadio Camara nekk fi di fi liggéey bu am solo di fi liggéeyal Serigne Touba fas yéene liggéeyal Serigne Touba jël dundam gépp ne ci Serigne Touba rek la ko jagleel kon bërëb bii ñu nekk nag ñu xam ne bërëb bu màgg la bërëb bu tedd la te dinañ ci defaat ay yeneen i jataay bu baax a baax ba nit ñi gën a xam bërëb bi seen mbokk Imam Sall àndoon ci seen actu 44 waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin